ndax wóor gi mi ngi ci moom, ndax kàttanu yaram bu fekkee lu ko laaj la mi ngi ci moom, ndax ñàkk xër gi mi ngi ci moom. juróomeel bi ndax dëgër ak dëgër gi mu laaj mi ngi ci moom. dëgër gi mu laaj ndax mi ngi ci moom. dëgër gi nag du dëgër ci dëgëru yaram waaye dëgëru maanaa la. dëgër mooy koo xam ne bu dëgg jotee da koy def, du sédd yenn yi nga xam ne nit ñi dañ koy sédd ba mu teel leen a def dëgg di ko firee noo xam ne dëgg-dëgg doonu ko dëgg-dëgg doonu ko ay maslaa ay yu mel noonu ci loo xam ne day yàq. ci dëgër mooy koo xam ne du topp yooya, bu dëgg jotee day def dëgg. Abu Zar al-Xifaari ci saxaaba yu mag ñi yu baax yi la bokkoon, ci ñu mag ñi ñi jiitu ci lislaam ci la bokk, te it ku ràññiku la woon ci ak mbaax. waaye mas naa ñëw téentam ne ko waaw xanaa dooma dénk dara, def ma fenn dara daal, préfet fenn wala gouverneur wala dara. nee na mu ne ko Abu Dar yow nag dangaa dëgërut lool te lii nag ndénkaan te bu àllaaxira gàcca ak réccu rek lay jural ki nga xam ne dénkoon nañ ko lu dul ne da ko jële ci yoon te doxe ca itam doxe ca nañ ko war a doxe. kon mooy ku wax a wax bañ dénk ko dara ci yii nga xam ne ëllëg jafe-jafe mën na koo jural, lay tax mu mucc ci jafe-jafe rek mooy ba mu koy jot ci yoon la ko jote te it ba mu ko jotee itam dox yi mu ci war dox rek la ci doxe. waaye lu manque ci loolu rek gàcca ak rëccu la koy jural bu ëllëgee. am na feneen foo xam ne dane ko Abu Zar yow kat li ma bëggal sama bopp laa la bëggal. bi ne ko xanaa dooma dénk dara, li ma bëggal sama bopp laa la bëggal moo tax du ma la ko dénk. mooy ku ñëw ci nit ne ko dama bëgg nga nome ma ga li ma bëggal sama bopp laa bëgg moo tax du ma la nome. loolu kenn mënu ko dégg nga waaye li tax mooy lii mu ko wax tax li mu ko wax ne bu ëllëgee daal cee teg ne ko nag dangaa am ak ñàkk dëgër gu ne ci yow. kon ñàkk dëgër googu mën naa tax doo ca doxe nam ware. dana am foo xam ne dëgër la laaj te ginnaaw dëgër gi nekkut ci yow nag boo fa dëgërul rek mooy doxin ma kon du dëppoo ak boo ñu war a doxe. te boobaa ëllëg da nga ci am jafe-jafe te bëggul ma la loolu, ndax bëggalu ma sama bopp jafe-jafe boobu moo tax bëggalu ma la ko yow. li ma bëggal sama bopp laa la bëggal moo tax duma la dénk li nga bëgg ma dénk la ko, ndax moo la ko dénkee da nga ci def lu jaaduwut te kon dala cee fekk ëllëg bëgguma man mu dal ma moo tax bëgguma mu dal la yow. yooyu itam yu jara bàyyi xel la. kon juróomi melo la yooyu kii tànn war na ko xool ci ki bëgg ñu tànn ko war naa xool ci ki bëgg ñu tànn ko juróomi melo yooyu: ak xam, ak wóor, kàttanu yaram bu dee lu ko laaj, ñàkk xër, ak nag dëgër bu dëgër jotee. léegi nag ñi bëgg ñu dénk leen kii day ñëw kii ñëw kii dénkaane nag ci lan lay sukkandiku ba man leen a xàjjale, ci lu muy sukkandiku ba ne kii lay dénk du dénk kii du dénk kii. li jiitu mooy nit lim man la ko yàlla sant. mooy ñii ñëw ci kanamam
fi xam-xam àgg moom lim xam ci ñoom ci lay sukkandiku lim xam ci ñoom ci lay sukkandiku xam-xamu boppam boo amee xam-xam boppam boo xam ne amul ci lenn lu muy sikk sàkka ci xam-xam boppam lay sukkandiku du sukkandiku ci wax keneen ginnaaw am na xam-xam boppam ci diw mii am xam-xam boppam ci diw mii am ko ci diw mii xam-xam boo xam ne may na ko mu xàjjale leen kon du déglu waxi keneen ndax yàlla du ko laaj la keneen jàppoon waaye moom li mu xamoon la koy laaj yow bi ngay tànn ci xamoon nga ne diw mii moo ëpp njariñ tam xamoon ko yàlla loolu la koy laaj waaye du ne ko diw neewoon na la diw ëpp njariñ déedéet dina amoon xam-xam boppam bu weer ci lay sukkandiku àddina sépp buñ maase woon wax leneen tam lu tax mu ànd ak ñoom ginnaaw am na ci xam-xam boppam bu ko wóor bu amul xam-xamu boppam nag mën naa sukkandiku ci xam-xamu ku ko doy mën na man kay ñée ngi xëccoo waaye kii moom xam naa ko waaye kii wax dëgg yàlla xawma mbiram mën na ko laaj ku ko doy la mu ko ca wax mu sukkandiku ci moom itam ba mën leen a tàqale kon na sukkandiku ci xam-xam boppam bu dee am na ko bu amul xam-xam boppam ci kenn ci ñi xëccoo yi sañ naa laaj ku ko doy mu sukkandiku ci la mu ko wax bu loolu amee ba noppi nag mu door leen xool ndax ñoom ñëpp dañoo baax waaw ñoom ñëpp kuñ ci tànnoon baax na mën naa nekk waaye bu dee kuñ ci tànnoon baax na it dana ci am koo xam ne tànn ko moo gën a baax kon ka gën a baax day tànn bu ñëpp baaxee kon day tànn ki gën a baax loolu lépp nag ci xam-xamam moom xam-xam boppam wala xam-xam bu mu jëlee ci ku ko doy kon bu ñëpp baaxee mu tànn ki gën a baax bu amee ku baax ak ñu mel neneen mu tànn ki baax ci baax nag mooy yooyu ñu waxoon nattuwaay yooyu ñu waxoon ak melo yooyu ñu waxoon yooyu la cay xool kon ñëpp mën nañoo baax mu tànn ki gën a baax mën naa am ku baax ak ñu mel neneen mu tànn ka baax mën naa ñu sax moo xam noonu la demee wala noonu la ko jàppee moom jàpp na ne daal kenn baaxu ci nit ñi lu bari dañuy wax loolu gaa yi ñëpp a yem dañu gaa yi ñëpp a yem ñëpp a yem nañ ci jublu kenn baaxu ci bu jàppee loolu sax du tax mu ne kon sama yoon nekku ci ndax ni nga xamee ne bu ñëpp baaxoon dana am ku gën a baax bu kenn baaxutoon itam seen ñàkk baax du yem mooy dana am ku bon am ku bon a bon am ku bon a bon a bon bu fekkee dañoo bon ñoom ñëpp mënuñoo yem ci mbon buñ baaxoon ñoom ñëpp mënuñoo yem ci mbaax buñ bonoon ñoom ñëpp itam mënuñoo yem ci mbon kon ci gën a woyof leeg mbon ngay tànn bu ñëpp bonee ci ak mbonam gën a woyof moom ngay tànn kon mooy nu ñu leen xàjjalee moom mënut a ñàkk mënuñoo wax rek ñëpp a yem kon jarut am na ñu bari ñu koy def ñëpp a yem kon jarut ñëpp mënuñoo yem ñëpp a bon mën nañoo nangu ne loolu mooy sa xalaat ñëpp bon waaye bu ñëpp bonee itam nag taxul ñëpp yem kon ka gën a woyof ak mbon moom la ñuy tànn kon anam yi tànn ki gën a baax bu fekkee ñëpp baax
tànn ki baax bu dee ñu ci des dañoo mel na neen tànn ki gën a woyof ak mbon bu dee ñëpp dañoo bon loolu mooy yoon wi ñu leen war mën a xàjjale ku def leneen nag loolu yonent bi da ko jàppe war yàlla war yonent bi noonu la ko tuddee ku def leneen mooy fekk nga ñoo xam ne ñépp baax waaye am na ku gën a baax nga bàyyi ki gën a baax jël keneen ku baax walla ku baax ak ñu mel neneen nga bàyyi ki baax jël ku mel neneen walla ñépp bon nga jël ko gën a bon yonent bi neen ku def loolu dafa war yàlla war yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga li ñuy wax lépp ñu ngi koy wax ci élection élection ak li ñu tudde nomination ñoo bokk àtte nomination moom mooy loo xam ne kenn rek mooy tànn kenn ne ko def naa la nàngam moom it moom li ñuy wax ci élection yëpp ñoo bokk ci àtte yi tànn yi tamit ñu wax yëpp da ko ca war bàyyi xel ki nga xam ne mooy tànnal boppam moom rek loolu mooy nomination kii def loolu itam day bàyyi xel ci li ñuy wax lii lépp koo xam ne mbooloo mi koy tànn it mbooloo mi tànn ñoom itam dañoo war a bàyyi xel ci yëpp dafa waxoon ne ku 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 teg ku teg fenn ku teg fenn boobu ñu jublu ci wàllu ay préfet wala gouverneur wala mel noonu boobu dañu leen di nommer kon ku nommer kenn ci poste te xam na ne am na fa ku ko ca gën a yey ku nommer kenn ci poste
xam na moom mi ko nome ne am na ku ko ci gën a yey. nee na ku def loolu war na yàlla war yonent bi war jullit ñépp. waxaat feneen ne ku teg fenn nit te ba tey mooy waxi na wutaay lenn rek la te gis na fa koo xam ne xam na ne moom la yàlla gën a gërëm yàlla gën a gërëm mooy ko gën a yey. ba tey war na yàlla war yonente bi war jullit ñépp. kon nattuwaay yi ñu wax ku ko teggi te xam ko nag te xam ko ku ko teggi te xam ko kooku la wax ne war na yàlla war na yonente bi war na jullit ñi. xam na ne sàmba mii tànn ko moo ëppal njëriñ mbooloo mi waaye Demba la bokkal nangam wala nangam wala nangam ba tax mu tànn Demba. yonente bi ne ku ko def war na yàlla war na yonente bi war na jullit ñi. kon lu ñuy jële ci waxtaan wi daal moo di ne li ñuy wax politique ak politique yiin bokkuñ ñaari bokkul. politique ci boppam ak politique yiin mooy defin aw defin. nit ñi nag lu bari dañuy jaawale jëmmi mbir mi ci boppam ak aw defin ci mbir mi. politique yëpp mooy lan ñu ber ko fële xool nag politique yi wii nag mooy wan ñu mën leen a xàjjale. jëmmi politique baax na ni ñu ko waxee politique yi nag mën naa bon politique yi wi bon it mooy woo xam ne ka ca nekk njariñul boppam la cay xool wala njariñul nit yi boppam waaye xoolul njariñul mbooloo. kon bu xëy na moo am ci réew moom lañ nattoo dafa mel ne moom lañ nattoo réew mi mooy dëgg-dëgg politique yi ñu fi gën a not doonatu rafetu ñu bari ñu ci nekk seen njariñu bopp lañ cay xool. ña ca nekk di xëccoo itam yi ñu doon wax lañuy def di tuumalante di xastante di sosalante ku ne daal jàpp ne nu mu def ba woon ginnaaw ki muy xëccoo rek sañ na ko. ñu ci ne buñ bëggee dara buñ bëggee nit ñi dénk leen dañ leen di dig lu ne te bañ leen koy dig sax mën naa am xam nañ ne mënuñ ko waaye rek nañ ko wax nit ñi rek ngir ñu tànn leen. loolu aw politique yi la woo xam ne mi ngi ci réew mi te rafetut baaxut ku bëgg lu baax it du bëgg loola. lu bari nag politique yi woowu duñ jàpp rek ne aw politique yin la waaye dañoo jàpp ne mooy politique kon bu ñu ne politique rek nii rek la mën a demee. bu fekkee nii rek la mën a demee nag kon baaxut. loolu mooy njuumte li bañ a xàjjale jëmmi politique ci boppam ak aw defin ci politique. defin wu rafetul yi nga xam ne yàgg na ci réew mi te ku baax kenn ku baax du ko bëgg defin woowu la nit ñi jaawale ne jàpp ne mooy politique ci boppam ba kenn mënut a politique nu dul nii ginnaaw noonu la nag kon baaxut. loolu moom baaxut dëgg la waaye nag du loola mooy politique loolu aw doxin la ci weneen mën naa am weneen doxin mën naa am weneen doxin war naa am weneen doxin mooy wii ñu waxoon rek ne ku ko doxe moom ak jaamu yàlla lay doon bu mën a am tuyaaba ju rëy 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 ndax njariñ lam ci jariñ nit ñi njariñ lu yaatoo yaatu la mën a doon te nit ki la muy def
njariñam lu mu gën a yaatu rek la muy def doon lu ëpp tuyaaba doon lu ëpp ab yoon. kon xajjale ak anam ci politique ak jëmi politique ci boppam mënut a ñàkk. buñ ko xajjalee ni mu waree rek danañ xam ne jëmi politique moom baax na, waaye niñ koy defee nag mën naa bañ a baax. boobaa nag ka cay dugg moom fexe ba defe ko nu baax, fexe ba defe ko nu baax. moo xam na mu ci nu mu ca duggee, moo xam da caa duggee rek mu tànn jotee mu dem tànn, wala da caa duggee moom bëgg sax ñu di ko tànn, waaye moom daal na mu cay duggee moom na fexe ba mu baax. ndax jëmmi politique ci boppam rek doonut lu bon, nañ koy defee moo mën a bon. kon bu ñu xamee ne politique loolu mooy àtte te li ñuy tuddee élection ci biir politique la bokk, te mooy tànn kenn wala ñenn ngir dénk leen lu ñépp moom. loola ka bëgg ñu tànn ko ak ciy tànne ku ci nekk am na warugar, ku ci nekk am na warugar, ku ci nekk bu taxawee ca warugaram li ñu waxoon ci tuyaaba ak yoon mën na ko caa jële ëllëg, ak njariñul àdduna li ba noppi nag njariñ lu teewal. ndax njariñ li mooy buñ jaaralee mbirum mbooloo mi ci yoon, rafetal ko, baaxal ko, daa doon njariñam moom, doon njariñul ñëpp, ñu amee ci njariñu teew ba noppi di ci séentu njariñul ëllëg ci ku doxee niñ ci war a doxe. waaye yonent bi xamal nan ne ku ci doxe nu mu ci wëttu doxe it wor la, wor yàlla la, wor yonent bi. wor jullit ñi ne kii tànn bu tànnee xam ne ku ko gën a yaaya nga fee bàyyi ko fa tànn kii, nee na war na yàlla, war na yonent bi, war na jullit ñi. kiñ tànn ba noppi lim ko sant mooy mu yërëm ñim jiite, mu yërëm ñim jiite. àgg na ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam àgg na ci ñaan ne yàlla ku jiite jullit ñi te yërëm leen, maa ngi lay ñaan nga yërëm ko. ku jiite jullit ñi te yombalal leen seeni mbir, maa ngi lay ñaan nga yombalal mbiram. waaye ku jiite jullit ñi te tar ci ñoom, te tar ci ñoom, maa ngi lay ñaan nga tar ci moom yow it. kon fi mu teg lu mel noonu fi mu ko àggal. kon mbirum politique dëgg-dëgg du lu baaxut, lu baax lool la. du lu woyee fi tam loo xam ne nit ki danaan day jàpp ne rek bu ko neexee def, bu ko neexee bañ a def, bu ko neexee bokk ci, bu ko neexee bañ cee bokk. ndax ñàkk cee bokk mooy wane ne yow mbooloo mi seen mbir yitteelu la, mbirum mbooloo mi yitteelu la. te loolu du ab jullit lu mu war a def. am na nett yooyu yonent bi loolu la cee wax, day wax ne ku mbirum jullit ñi yitteelul bokkul ci noonu.